Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al-hadi al-amin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawil ridwani wa tamkin. bokk yi tënk yi fi teew ñii di nuyu ñëpp di leen siyaare di leen baalu àq di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu jub si ñu di ko waajal. ñu leen di nuyu ci ndigal ki nga xam ne mooy borom liggéey bi di fi jëmmi Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ñaan ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér lañu fi ànd ak kilifa yu tedd yi nga xam ne moo leen jox ndigal moo ànd ci liggéey bi ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa te yàgg ko def ba yeesalaat ko ñu nekkoon ci loolu kilifte ba tey liggéey bi nekk ci loxoom bu fi Sëriñ Tuubaa kon lu ñu fi wax rek ci ndigalam ak kàddoom ak baatam ci lañ koy waxee kon ñu ngi yëkkati ak nuyoo di ko teg ci loxo gouverneur de la région de Diourbel di góor di mbay ak mboolem chef de service yi fi teg yëpp di préfet bu Mbacké ak sous-préfet ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seq liggéey bi di chef de service yi ci région bi ak yi wër région bi di leen di yóbbante nuyoo ci ki nga xam ne moom lañ fi teewoon di président de la République Macky Sall moom mi nga xam ne moom la teewal ci jotaay bi te li leen war a jox ci kàddu mu war a jaar ci ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye mooy itam ñu dugg ñu moo àgg ci moom. kon ginnaaw bi ñu nuyoo sant gërëm leen di ñaan bis bi ñuy bëgg a tàbbi di Màggal Tuubaa bi ma ko waxoon ba démb rek màggal bi moom borom waajal na ko ndax waajtaay bi li ci ëpp mooy ginnaaw bu ñu ci doxee liggéey da cee boole waale li tax ji bi loolu moom ci loxoom la nekk moom lañ ci yaakaar te xam nañ ne am na suñu kilifa bu baax bu daa wax ne kuy defaral ñëpp seen bis sa bis mënta waxaale kon màggal gi moom xam nañ ne borom a koy defaral boppam li ñu ci war nag ñun ñi ko seq mooy ñun ñu koy saytu ak yéen ñi ñu ko seqal mooy kenn ku ci ne xool lam jàpp ne mooy tax liggéey bu baax lay tax liggéey bu jot mu def ci yitteem def ci jom def ci postéem def ci àlluwaam. kon gouverneur lii nga wax dégg nañ ko bu baax kon ñu ngi la ci sant bi la ci gërëm di fas yéene tàbbi ci liggéey bi di xam ne màggal gi day mbir mu màgg a màgg gi lu rëy ndax xew-xew bu ñu toll bëriwul ci adduna si ndax yi nga ko mën a dëkkale néew na Afrique amul bu ñu toll Sénégal moom amut xew-xew boo xam ne lu mat 2 millions ñu ngi ko ci xayma te at mu jot foo ko natt bu weesu kon boobu xew-xew képp koo xam ne yàlla suñu noonu dogal na mu nekk ci sa biirum réew mu sanal la saf-sag la moo xam nga bokk ci yoonu murid moo xam nga di jullit moo xam nga dëkk ci réew mi sax te bokkoo ci lislaam kon képp ku fi dëkk rek na nga xam ne màggal gi sa bisu ndax bisu bu Sëriñ Tuubaa wax ne la ko ñëpp sant la yàlla la ci wàllu nit ñi natt ci xayma ci wàllu koom-koom itam muy jural Sénégal njëriñ yu bëree bëri kon màggal gi moom rek mooy feet bi nga xam ne réewu Sénégal lu ci perte waaye la ci gañe kon nag jàpp naa ne dayoo bu ñu ko jox ak yitte yu ñu ko jox rek waris na ko yokk waris na ko jox lu ko ëpp ngir bu fekkoonte ne amuloo njëriñ réew mi itam te xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñooy bàyyi ko fu ne ak jullit yi ñëw di màggal si Tuubaa kon loolu mboolem lu ci wax rek waris na ko def rawatina nag muy loo xam ne boo doon xool ci koom-koomu Sénégal wax nañ ko waxati ko kon jërul del si waat waaye amal na njëriñ Sénégal amal na njëriñ réew kon lépp lu yëkkati def ko ci màggal gi yeyoo na ko ndax ab dayoo moo àgg foofu kon nag yéen ñi ko seqal ñu ngi leen ci solo bu baax
yitte ju ñu ci daa def ñu gën koo yokk ndax bañ a yem rek ca defoon naa daaw kon la ma defoon daaw du ma ko weesu ndax loolu boo ko defee rek manquement di daal dugg ndax mënoo xayma ci defoon daaw mu toll ci yem wala mu cëkk boo ko fa yemale waatee bu déwénee day manqué kon loolu mboolem chef de service yi fi teew na ko ñëpp sóoraale rawatina ren màggal gi dafa tàgguwaat ci loo xam ne waxoon naa ko fi daaw jël sa laa fi di ko wax ne nañ ko bàyyi xel bu baax ndax Touba màggal gi du doxaat ñaari at te tàgguwu ci biir nawet kon ren jii itam incha allah bu àndee dogalu suñu borom bu fekkente ne nawet bi màggal gi tàgguwu ci biir itam day fekk muy jeex kon te fii mooy wax ak yéen bi mu tawee rek Touba mbedd yëpp fees na ba kenn amatu foo jaar kon loolu faw ñu sóoraale ko ci xool nu ñuy fexee ba ndox mi génn ak fexe ba saafara loolu ndax bu ñu ko saafaru dana métti ci nit ñi te dana jur ay jafe-jafe gàllankoor yoo xam ne wàllu ñàkk sécurité mën na saa juddoo wàllu ay wér-gu mën na saa juddoo ndax nawet xam ngeen ni muy ànd ba ca desaat it mooy wàllu ndox mi itam forage yi panne wax ne ni ñu ngi koy saytu di ko defar waaye warees naa fexe ko ba góorgóorlu ba li ci panne ci forage ñu defaraat ko waaye lu ñu mën a yokkaat ci forage ak excitation réseau bi ngir mu mën a àgg ci quartier yi nga xam ne ndox mi àggu fa ndax Touba dafa rëy ndax at mu jot ni ñuy màgg dafa ëpp moo tax foo ko yabante bu déwénee am na ñoo xam ne danañ dem ba dox ay kilomètres te duñ am ndox loolu itam te ba ñu tox ci seen dëkkee yaakaar xeet li ko ak yërmaane moo tax ñu def ba ca desaat mooy wàllu courant loolu dëkk bi ñu ngi ci sàkkuwaat ni ñu ko daa sàkkoo ci yéen daaw lu ngeen ci mën a jàpp rek ci lëndëm bi mu wàññi ko ndax lëndëm fu mu bari rek xam ngeen la muy àndal ci wàllu ñi nga xam ne bëgguñoo def lu leer wala ñu nekk ci ak jublu kon loolu itam ñaar yooyu bokk na ci yi ci gën a fàttal bi ci desaat mooy wàllu yoon yi nga xam ne xëy na ren xawoon naa xat waaye duñ ci mën a góorgóorlu ci engagement yi ñu ci jëloon daaw ci quartier yi nga xam ne war na fa àgg ñu fexe ba def ci yitte fexe ba fii ak màggal bi luñ ci mën a def góorgóorlu ñu def ko li ci mën a àgg li ci mënta àgg itam ñu fexe ba bu màggal gi jàllee bu bañ a taxaw waaye ñu continué ko loolu daal mooy yi ci ëppoon solo. Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.